di tege di ko tëkkaleeg Mbaye Niang. Aïssatou yab waa réaction la. non yow yaa ñu yab yow yaa yab waa force parce que xam nga lu tax. parce que boo demee boo demee bay tëkkalee Go Faye El Hadj Mbaye Niang yow xamoo li ngay def. xamoo li ngay def loolu kese la. waa Mbène da ngay tontu ci li nga aussi tam dafa yabaate. xam ne non kii dafa yabaate bu dem bay tëkkalee président El Hadj Mbaye Niang di ko tëkkalee. xam nga lu tax man loolu moo ma jaaxal. xam nga lu tax ma leen di tëkkale. lan la waruma leen tëkkale. dëgg la maa tooñ. waroo leen tëkkale. non non parce que président Mbaye Niang du morom. li liggéey ci parcelle moom liggéeyu ko fi. li Mbaye Niang liggéey ci parcelle yéen. Go Faye liggéeyu ko fi. lu fi Mbaye Niang liggéey. mais fulla ak fayda la wane ak jom. waaye fulla ak fayda yéen fan ngeen dem fii wutukaayu xaalis ba di ngeen am xaalis. waaw yéen ngeen dem suñu ngor la ñu léegi fan ngeen dem yéen. fan lañ dem. fan ngeen dem Pastef dañuy cotiser. foofu xaalis amu fa. xaalis amu fa foofu ku fa dugg da ngay cotiser. Mbaye Niang topp ci ginnaaw Jami Sané di. yow yow topp ci ginnaaw Jami Sané joxewul nit bu fa intérêt nekkul woon dafa def. non joxul nit dara. bu fa da lay dénk nga liggéeyal waa Parcelles Assainies. liggéeyal waa Parcelles. liggéey Pape conseil consultatif bi président Mbaye Niang gañewu ci dara lu dul liggéeyal gox. yow yaa gën a xam ne Mbaye Niang sëggul Mbaye Niang ñang la sëggul fenn. non kon yow kon kii xamul El Hadj Mbaye. yow bàyyi ma jegewu ko dama koo xam. non non xamoo ko. yow loo xam ci Go Faye Pastef lan moo fa am lu nit di joxe. loo xam ci Pastef dañuy cotiser. poste ñun force dañ fa nekk dañuy cotiser pour joxe foofu. poste lañ fay wuti. mën naa la wan cotisation bi ñuy cotiser pour yóbbu ko. Aïssatou taxawal pour yóbbu ko Pastef. poste la fay wuti. déggoo ma de ñun mën nañ la wan cotisation bi ñuy def pour yóbbu ko. parce que da ngeen di wuti poste bu ngeen amee poste fayeeku. yaa ngi may dégg. da ngeen di jiwi. est-ce que yaa ngi may dégg képp kuy politique bëgg nga ci dara. mais ñun wutuñu xaalis demuñu ñu ñuy jox ay enveloppe yu am 300 millions xaw ma 3 millions. nekkuñu ci yooyu. ñun parcelle la ñuy xeexal ñun demuñu di laaj ay xaalis di ko defaat social. te social bi ngeen def ci xaalisu jàmbur la ñun doxewuñu. waaw 2012 ba suñu moyen la ñuy def social. boobu xamuñu ñun suñu moyen bopp la ñuy def social. ma ne la bi ñuy def social boobu xamuñu Amadou Ba. bi ñuy def social xamuñu Amadou Ba yi nga su ngeen demul fu mu tuddati ànd ak Jamil Sané ndax xaalis dem fa ndax poste te ku am poste am xaalis. mais Aïssatou ñoom bi ñuy indi ci hôpitalu Mame Abdou ay kii boobu nekk ñu ci Amadou Ba mbéy. waaye ñun kañ la nekk ci Amadou Ba. mais yéen tamit bi ngeen di joxe ay dons de fourniture boobu est-ce que yéen a ngi Pastef. non non. yow gis nga awa. ñun suñu jom la ñu mas a demee di tëkkale. non man tëkkalewu ma de xaw ma saagu. waaye yow saag yi boo ko xeebee ñun ñu koy jox xeebuñu ko te ñun Amadou Ba dolli wuñu. mouvement saak. déggoo ma ne la ñun Amadou Ba dolli wuñu joxuñu 3 millions ñun suñu moyen bopp la ñuy liggéey suñu ñàkk bopp la ñuy liggéey. mais yaa ko fi tudd xaalis boobu moo taxoon ñu dem tàllal loxo Amadou Ba pour jàppale ko. yow wér nga 3 millions mu ñëw njuuy lay jox leen 3 millions. 3 millions. kon dañ doon séntu lu ëpp loolu gisuñu ko fa. buñ ko doon séntu moo tax ñu suux ne ñoo ngi voyagé ji mais samay nit ànd leen ak Amadou. ma ne la waxu tappale la. parce que ñun bu ñuy liggéey la ñu xam. xam nga li ma la loolu naxaate la. ñun topp ñu ci ginnaaw Jami Sané. Amadou Ba du fi am dara parce que liggéeyul. Amadou Ba mu am fi dara mu ñàkk fi dara. mais moom ngeen àndal moo leen seen 3 millions yi mu leen jox lijjanti leen ko de. déedéet xam nga lu ñuy lijjanti Mbaye Niang la muy jële la ko tax a topp ci non yappar ñoo ko dañ ko tàllal loxo. bàyyi ma nga naan wuyu fii ñëpp waa kon ku ne dañ la ñu dénk ko nag lu am solo teg ko ci kaw macha allah Jabi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax conseil consultatif boobu tax na nit di wax tamit. lan moo taxul nit di wax ku ci nekk gis nga ci sa bopp ndax defar nag sa gox. ñan ñoo am ñu ci jiitu di liggéey seen gox. ñan ñoo ci gis seen bopp. nit ñëpp ci gis seen bopp. te dafa réussir macha allah. ndax ñun kenn du teg dara suñu loxo da ngeen di bàyyi bañ wax te amuñu ci ndax. da ngeen di bàyyi bañ loolu coow la ci Parcelles Assainies. ñu ñëw ci.